dégg nga mu ni ku dund dina dee ku dee dana dund. kooku ban way la kaw. waaw boobu xam nga déggoo li ma la wax damaa am ñu may firil. anglais way bi ban la. xanaa wax nañ la way bi mooy bii. waaw maanaam boobu naturel mystique waaw xam nga mënuma wax baati anglais. te yow natural mystic. waaw te da nga maa bëgg a dugal te. natural mystic there's a natural mystic blowing through the ear. loolu foofu loolu la wax de. waaw. if you listen carefully now you will hear. waaw boo dégloo bu baax. waaw di nga mën a dégg. waaw xam nga. day wax ba that would be the first trump. waaw te tax kaay nag dafa garaaw de boo jàngut anglais parce que yow da ngay dëgër fit mais loola nga firi ko parce que Bob Marley li muy wax dafa jafee xam man ngaa jàng anglais waxuma la sa anglais. non there's a natural mystic xam nga blowing through the Tunkara ear. jàng nga alxuraan jàng nga français mais anglais moom soriwoo ci parce que anglais taqale nga yor loolu moom leer na ma moom di waxal li nga xam rek. waaw mais foofu li mu wax man xam na dafa ni there's a natural mystic blowing through the ear. damay bañ nga wax loo xamul rek sama waay nga. if you listen carefully now you will hear. waaw loolu la wax de. waaw loolu xam naa ko mais damay bañ nga di ko tekki. man nga ko mën naa ko tekki kay. loolu kay xanaa li ñu jàng si école mën nañ ko tekki. jàmbaar nga trop waaye bul dugg foofu jàmmal ci français mais li nga jàng. waaw anglais jàng nañ ko école tamit. waaye di anglais waaw kaay ma tekkil la ko bon. mënoo ko tekki Tunkara laaj naa ko ñu la sut ñu bari dañuy wax lu. waaw yow xamoon nga mën naa ko. Bob Marley déglul ma wax la tuuti. xaaral ma tekkil la ko. mu Tunkara mënoo ko da ngay nattalee wax rek. loolu moom xam naa ko. Ndiaye dëgg aywa jeexal Ndiaye dëgg ku bëgg Bob Marley la waaye li Bob Marley li wax xamu si. non xam naa ko.